ñu ngi siyaar ñëpp di jiital ci siyaar yi suñu sëriñ suñu waajur suñu lépp muy sëriñ Moustapha Mbacke imam mi di ko xam ne suñu jëwriñ la ci sëñ Touba dox suñu digganteeg sëriñ bi ñu jël suñu lépp féetale ko ndax taxawu gu rafet gi muy taxawu xàmmee wu ma man ak doomam ji sëñ Cheikh lépp loo xam ne maa nga ma cee taxawu biir ak bitti bu ko nit ñi gisee ak buñ ko gisut waaye bisub tey bii nag lii mu def rëy na ci man lool ndax ooma lu dul bis bii kon su bàyyee yitteem yëpp ak ni jamono xatee ak ni jamono mettee ak ni mu xatee ak ni mu xatee moom tama xam ko ak ni màggalu Poroxaan jubsee ak la ko ca war na mu bëree mu bàyyi fa lépp ñëw yendu sil ma fii defal na ma loo xam ne mënuma ko koo fay waaye nag ñun amuñu ku dul sëñ Touba moom la ñuy sagoo moom la ñuy tiitaroo mooy suñu lépp sëriñ Touba moom nga xam ne moom ak fay yàlla nañu ko fayal te bàyyil ñu ko fi ba ca kanam te mu ànd ak fan wu gudd ak wér ba njariñ li ak yéene yi ñu am ci moom lépp ñu mottali ko ndax moom de taxaw nañu taxawaayu waajur moo ñu téye ñu jooy waajur fépp fu ñu suñu waajur waroon a taxaw bu ñu fa gestoo gis ko te loolu lu rëy la ci ñun te lu ñu xam la itam te lu ñu teg suñu bët la biir ak bitti kon daal Mbàkke ñu ngi lay ñaanal nga wér te gudd fan xëy na nag wax ci sa kanam moo ma jafe waaye samay kàddu ëppoon na lii sama yéene ci yow itam ëpp na lii waaye xam nga man xam naa Mbàkke jërëjëf. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ci turu Serigne Moustapha Mbacke imam di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam. Serigne Makhtar Serigne bi nee na mi ngi lay ziyaara bu baax di la ndokkeel ci bis bi di ñaan yàlla itam li tax nga koy def muy liggéeyal Serigne Touba yàlla na nga ci daje ngërëmam ni nga ko waxee rek nee na yow da nga koo def kilifa di soog moom ci lépp looy dugg lépp loo nekk it mu yëg ko moo tax tey jii mu ni yitte yi xat na ndax bu jógee fii mi ngi war a dem fu bari waaye mënta ñàkk a ñëw fii ndokkeel si la ci bis bi yëg wan la ni la itam ànd na ko yow moo tax bi muy ñëw it ñu ëpp ci njaboot gi ànd na ak ñoom ndax Serigne Cheikh a ngi nii yéen ñaar doo leen ëmpante ci dara mi ngi fi boobaak léegi Serigne Khadim a ngi fi sëñ Bassa ngi fi mboolem Cheikh yi it Cheikh Modou Fall bay teewal na leen fi mbokk taalibe yëpp muy ahlu rijaalullahi yëpp itam ñi ngi fi am na sax ñu leen fi jiitu si woon ci fan yi ñu génn nekk fi ay fan jiitu leen fi Cheikh Cuuna Ngom mi itam di lépp sëriñ bi jóge ba Ndar ñëw bis bi rek yëkkati ko njaboot googu yëpp nag dañoo ñëw rek dafa ñëw rek ngir wan la ni la mi ngi ànd ak yow bis bi bokk kook yow nee na itam yéen ñi nga xam ni yàlla dafa dogal yàlla da leen a booleeg sëñ Makhtar nee na ngeen xam ni sëñ Makhtar mii kat maamam bokk na ci njëkk ci Serigne Touba maamam yooyu Serigne bi da leen a nawloo ba jaxasoog ñoom ndax ko xam Mbakol xam nga ni waajuru Serigne Abdou Lahad ak Serigne Chouaïbou ak Serigne Saliou fa la ñu dëkk soxna Mariama Jaxate ak soxna Faati Jaxate Faat si la libaas ma leen jur ak sama ñaaw si la bokk ndey ak baay seen mbokk yooyu Serigne Touba da leen a nawloo ba jaxasoog ñoom nee na moo tax yéen ñi ànd ak moom na ngeen xam ni kat topp jeexiti sëñ Touba kat mën naa tax a làq ngërëmul sëñ Touba nee na kon loo leen gën a mën a góorgóorlu ci ànd gi ak liggéey bi ngeen nekk ci ak moom ndax moom mi kat li muy dimbali jaamu yàlla yëpp teewut mu xam ni am na lu ko war ci liggéeyal sëñ Touba mu nekk ca di taxawu dong daara yi
ñi ko yàlla booleel fii it mu leen di dimbali di leen taxawu ànd ak ñoom ci liggéeyal sëñ Touba yi nee na lii nga nekk muy liggéeyal sëñ Touba mu ngi ci sonn ñi ngi ci àndal ñëpp ngir ñu gën taxaw ci liggéey bi te rafet njortu ni ngërëmul sëñ Touba li ñuy séentu ci fu ne ngir liggéeyal ci sëñ bi nee na buñ toppee ci sa gannaaw rafet nañ njort ni danañ jot ci ngërëm loolu ndax dañuy xeeñtu tànki sa maam yu baax yooyee nga xam ni ñoom la sëñ Touba gërëmoon nee na mi ngi lay ñaanal ngay yeggale mi ngi lay ñaanal gudd fan mi ngi lay ñaanal gu wér mi ngi lay ñaanal mbooleem ak yi nga àndal ñëpp di wëllëre ak i bokk ak i xarit ñëpp suñu borom boole leen defal tawfiq kàddu yi ma wax ni naa ko wax wane na daal sant na la gërëm na la gënoon naa ëpp lii waaye dane ma naa wax kàddu yoo xam ne rek man mi mu koy waxal man la sama kàddu mën ta jot waaye moom kàddu yi ma wax jot na. waaw nee na nga ñaanal nu nee na nga ñaanal ko te ñaanal mbooloo mi ndax nee na xam na ni am na lu la yàlla may ci sa barkeb maam yooyu nee na itam nga ñaanal réew mi jàmm te itam élection yi ñu jub si nga ñaan ci jàmm nee na loolu daal mi ngi koy sàkku ci yow di ñaan suñ borom defal la tawfiq defal la jàmm defal lay xéewal ci daraje sëñ Tuubaa wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ndigal li mooy fu waay mën a ne na nga génn ñëw ci bas bi sëriñ baa ngi ñëw Cheikh Sidil Muxtaar Cheikhul Asrar borom màggalug Tuubaa Wakaam mu ngi ñëw ci bas bi nanu ko may yoon te bu ñëwee ñu ñëpp ñu dug taxaw nanu doon sëriñ bi moo ngi dugg si ci bas bi Cheikh Sidil Muxtaar nanu jóg taxaw gàttanu sëriñ bi jóg leen Cheikh Sidi Muxtaar yaa jarawlo la ilaha illallah la ilaha illallah ya ga Cheikh Sidi Muxtaar yaa jarawlo la ilaha illallah la ilaha illallah borom Cheikh Sidi Muxtaar yaa jarawlo feggool ak sunu wëllëre sëriñ Mor Diagne ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi yépp noo ngi leen di nuyu bokki taalibe yi ak kilifay gox bi yépp muy jaraaf yi fi nekk noo ngi leen di nuyu ñoom ñépp di sant yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nu may ci bis biñ doon waajal ay weer ba di ko waajal ay semaine ba yàlla may nu tey jii nu agsi ci bis bi muy bisub sant di bisu màggalu Tuuba Wakaam te Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Sylla mi ànd koog bokki taalibe yi ak waa dëkk bi taxawal ko nu bëgg a indi aslëf nag nafar aslëf tuuti ci dundu ki tax ñu woote muy Cheikhul Xadim ngir mu nekk ab yóbbal boo xam ne dañu koy yóbbaloo ci daje bu mel nii lislaam dafa fonk bu ay jullit dajee ñu fàttalante fonkeel googu moo jur aljumaa di waxtu tisbaar ba noppi di ñaari rakka ya ko wotti la ko wotti di ab xutba nga xam ne bu ñu koy def dañuy laaj ak teewlu ci lépp lu nit kiy def da koy bàyyi ngir déglu imaam kazalika bisi iid yi ñu sakk ci waxtu woo xam ne dañ cay fàttalante
waaye it bu dee yow ma arafa kon bu jullit ñi dajee lislaam dafa bëgg nu fàttalante rawatina jataay boo xam ne nag dañ ko tudd Serigne Touba moo gën a laaj ak dal moo gën a laaj ak teewlu gën a laaj ak déglu ndax Serigne Touba lees di jariñoo ci moom mooy li ngay jëf dëppoo ak lim bëgg te moom lim bëgg mooy lan mooy li yàlla bëgg mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg ndax ba mu ñëwee di yeesal waxul ne dara lay yeesal lu mooy li fi yonent bi salaatu wasalaam bàyyi te moo di sunna kon day mel ni jëmmi sëriñ bi bu ñu koy tudd ci béréb di ko waxtaane kon noo ngi waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi waxtaane borom bi subhanahu wa taala lu tax nag bu ñu dajee war di ca fàttalante di waxtaane dëgg sëriñ bi mooy fi jamono toll loolu wone na taxawaay bi mu taxaw ak jëf ju réy ji nga xam ne jëf na ko ba yàlla may ko ndam loo xam ne waxal na ko boppam jihaadiyan qada wa bay'i rabiha wali siwaaya kulla kalbin nabaha sama jihaad jeex na mat na li ma waroon a def lépp def naa ko wa bay'i rabiha bu ma doon jaay man Serigne Touba li ma doon jaay lëmbut wali siwaaya kulla kalbin nabaha nag xaj bu ne fee baw càpp di baw di yuuxu ca kaw keneen la jëm keneen la concerné ba mu des man Ahmadou Bamba ndax man yàlla ci sama boppam borom moo ma jiital ci mboolem kuy liggéey rasulullah yonent bi ci boppam moo ma bégale ne Ahmadou jiital naa la bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna rabbiya umri bin nabi xabila qaddamani llahu ala alquddaami bil muntaqa al musabbit al aqdaami kon yàlla ko jiital te bopp waxal boppam insisté ne giñ ñaa ci yàlla jiitu naa laqad sabaxtu maa jiitu man Ahmadou Bamba lu tax moo jiitu natteel nu la neex wax naa la ko léegi mësta tiib mësta faat waxtu mësta jooy ak boromam mësta tooñ mbindeef ku ko tooñ baal na la ba noppi yor jikko ju rafet mooy Cheikh Moussa Ka nee na di jox aji laaj di dimbalay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boromam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boromam moo tax beru gii mu beru ak may gi may indépendance nit ku ñuul lu mat di wax la di ko insister les ci ragal ba doo ko wax da nga dégg ñu ne Sénégal léegi diw 1900 nangam wala 1800 nangam moo jëkk nangam ñu di ko jàngal gone yi naan leen moo jëkk nangam wala ñu ne diw nangam moo jëkk nangam te la ñuy jëkk nangam lépp àdduna la keneen day ñëw gën leen koo man waaye sëñ Touba moom bi mu ñëwee lim jëkk dindi képp daa mat ku ne bëgg Serigne Touba yanoo suuf Kajoor yóbbu ko Bawal Siin ba Saalum bay sab tool ba mu jekk nga xaar defar sa dugub baa nga defar sa gerte ba mu jekk buur yónnee fa ne la bul jaar ca tool ba wala buur yónnee sa jur ngay sàmm buur yónnee fa ne la jox mag ndawal nga jox ko aw bëy baa nga jox ko xar baa nga jox ko nag loola naqari ko mu ne la bul jaaraat ca gétt ga baa ngeen bay ba noppi ni ci pénc ma di wuri ka dem yee buur yónnee fa na yéen ñi foofu ñëpp bu kenn jaaraat toolam waxuma la dagg gi leneen waaye lii sëñ Tuubaa ko fi jële noteel gii sëñ Tuubaa ko fi jële bokkul ak na xong nopp yi nga xam ne bi ne cëpp ci réew mi di nasaraan bi ñaari pouvoir yi ñu doon xeex yépp leer nañ nañ muy pouvoir temporel ak spirituel nit ki bu fekkee ne bu sa doomi réew gañee ci football bu ñëwee nga ne diw mooy miir nangam nañ ñaanal suñu doomi réew yi ndax ñoo am tax Sénégal am ndam bu nituk àdduna jógee fii dem feneen jëf fa dara ñu ne saggu Sénégal la ndax diplomatie Sénégal moo avancé mais ki tax tey image su Sénégal ci diine ñu reconnaître ko mooy Cheikh Ahmadou Bamba li coow liy bari Cheikh Ahmadou Bamba moo tax ñu reconnaître ko léegi ban dëkk moo gën a rëy ci diine l'islam mooy Makka ak Madina
seen lettre yaa ngi fii leer nañ ñi kenn wërta complexé ci loolu moo ne ku ab tubaab taggoon maamam képp bu toogee def danaan Léopold nangam wala Louis nangam wala Jean nangam nee na woon sama maam nangam ak nangam sëñ Tuubaa bi Makka ak Madina nekkee ci problème lettre bi ñu yónni woon fii mi ngi ne fang leer nañ ñi délégation lañ tànn jox Omarul Kurdi na ko demal njaareem fekk ka ñëw Ahmadou Bamba ban ñëwee ñu àndaale lan nuurul wilayati saatihul burhaan yahza lahu mutanawwir adhan fansur lahu mutajalliyan fi wacci man jalla suwaadal jahli fi sudan saakal imaamu cheikh ahmadu man gada mutarabbiyan bil habdi wa shukran cheikhu tariqati wal haqiqati wal huda hadi wara bil haqqi wal imani wii kañ keneen kun ko kañoon ci réew mi koo waxal na ko xoolali waa Makka wax ak xoolali waa Madina wax te yemuñu ci tasiru ilayhi na sharqan wa maghriba fa min rakibin barran wa min rakibin bahra min ash-shami jaa'at wufuud wa makkata wa min taybatin jaa'u wa jaa'atu misra fekk fi jekk kaala mii mu régler situation bi nit sañ a mën a bëngeeru loolu yomb na bërki dem bi fi tawat xewee ci réew mi ki ko jiite bu mu ne ku réer tëdd ku reer ba gone mi génne ci biti tëdd nañu ñenn ñi jàng athlète ba man ko ndax xel yu bari yu ñu leen di dàq bu dul loolu nag sëñ Touba nit ñaa ngi gis booti tubaab ki tax ñu am indépendance mooy Cheikh Amadou Bamba mais ginnaaw nungu nga ne diw moom moo tax Sénégal am nangam réew mu toll ni Sénégal ku mel ni sëñ Touba ne fi ëpp lu mu bind dëquta bind ñi fi ne saxaaba yee sax sëñ Touba leen ëpp lu ñu bind mais nit bu mënta wax dëgg day noppi jëru ko di wa jëkk a gañe mairie nangam gi ñu jëkk a nangam jiwa jëkk a def nangam ci Sénégal wala nga dégg ñu ne dëkk sangam ka fa newoon kat bañkat la misaal dana tudd ko mel ni Nelson Mandela ñu ne bañkat la kenn sunu ngu der bu ñuul nangam mais bañkat la mais ak bañ côté politique mu bañ ko not nangam xew sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa fexe ba wax nit ku ñuul mu bañ a complexe na ko fa lay sa yujibu sawadul jismi safahatul fata wa suul fahmi mboolem tariqa suufi yi yëpp benn bu ci nekk benn bu nit ku ñuul bu mu taxawal amul aw bu demee ci mazahib yi imaamu maliki imaamu shafii imaamu hanbal imaamu ahmad benn bu ko nit ku ñuul taxawal amul dañ leen a jàppee woon ay al toppe nit ku ñuul waaye moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ne kaj ak tubaab bi dafa wax lu leer dana sama diggante ak nasaraan bi daa mel ni kuy def ak kuy tere bañ ne rënkum pënd ba ne korr ki doon def di def kay tere tereetut daal na sëñ ma banji njaay ma banji mu ne ko mbakke mu ne ko ñaari mbër bu ne kaj bu ne rënkum kaj ju jëkk ja ka man xam na kañ man xam na roppe wees tubaab bi ne jàkk xam naa ne maa ko man xam na ne moo ma man tey jii la histoire yi gën a bari ñu nett li kon ndaw ñi ñoo war a gën a sant yàlla gën a sant Cheikh Ahmadou Bamba Kule
góor Modou dama doon ñaan nag ñépp toog kaddu Cheikh Mamadou Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir mooy bëgg a jóg te kàddoom mooy kaddu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu rafetlu délégation bi sëñ Makhtar ana sëñ Jili Ñang ba ngeen ñëwee Touba Cheikh Mamadou Bachir daf maa woo leen wax ni bis bi bisam la wane na ko ndax sëñ Modou Mamoun Mbakke mii toog muy jëmm sëriñ Modou Mbakke si jàmbaari sëñ Bamba ji Mbakke nga xam ni bi ñuy yëkkati xasida yi sama xel ci waajuram rek la dem yëkkati na ko ci kanam sëriñ Touba ak sëriñ Fallou Bousso mii nga xam ni mooy léppi sëriñ sëriñ Makhtar loolu la sëriñ bi yebal mu ni woon nag sëñ Mamoun ak sëñ Modou Mbacké si daañu waxtaan ak yow am luñ la leeral sëñ Makhtar cantam ci yow am na tàmbali waaye amut fu mu yem sëñ Makhtar nag da ngaa sigal mbaako
yëf yi néewul ci at fu ko sëñ Bamba def ku yóbbu dem fa lii am waxam tey Sëriñ Tuubaa rek moo tax mu am askiya nag yow xam nga man xam naa li mu daj sa diggante ak président de la république moo tax tey man ko ñaari teewaay nga teew da nga fee teew ngir Mbakol teew fii ngir sëriñ bi waaye da nga fee teew ngir sa diggante ak président ñu bëgg a déglu nag sëñ Modou Mamoun mu indi kaddu Cheikh Mamadou Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir bu noppee nag nu dugg ak yéen ci waxtaan wi. dafa jëkk a wax ne ngeen teewal ma fa waaye moom di rusloowu ma man bi ma ñëwee tey la ñu jëkk a gisee waaye loolu jàngat naa ko ndaw lu nangoo jaamu yàlla ndaw lu nangoo yar ndaw ñi kooku boo ko séenee xàmmee ko te am na daje boo xam ne alal defu ko ci la naxam bii ci la bokk nit ñi dañoo toll ci jamono boo xam ne ku nanguwul a bokk ak ñoom li nga yor duñu la jege ak koo mën a doon demal ca yàlla dellusil faalewuñu dangay bokk ak ñoom li nga yor ñu door a xam yaay kan loolu nag gone nga mais gis naa ko ci sa jëmm bu ñu waxee bokk ak moom li nga am jubluwuñu alal rek alal li doomu aadama am xaalis moo ci gën a tuuti xam-xam mooy li ëpp solo ku nangoo bokk sa xam-xam kenn gënatu la kon qualité yooyu la ñuy wax waaye bu dee alal tubaab yi ëpp la nu ko kon du nu tudd alal dañuy tudd jikko ju rafet te yonent bi nu gën ñun ñépp bi ko sun borom di tagg andiwul ay waajuram dafa wax rekk jikkoom dafa wax ay jikkoom kon jikko yi bu yàqoo àddina yàqu dafa mel ni nag yaa ngi góorgóorlu ci defar jikko yi ndax lii ma gis ay ndaw lañ kuréel gii yëkkati ay ndaw lañ te xasida yi mooy sëñ bi kon fii nga jàpp fi la dégg ngeen